dana lii beneen njariñ la daldi ne guddik fukki fan ak juróom ci baraxlu maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggalu Daarul Muxti guddi googee mooy guddik nisfu Sha'ban mi na nga cay jàng suratu Yaasin yetti yoon te yoon wu ci ne am yéene boppam yoon wu njëkk wa da nga ci yéene yàlla may la fan wu gudd yoonu ñaareel wa nga yéene ci yàlla fegal la lépp luy balaa daray balaa musiba bañ laa laal ñetteel bi nga yéene ci yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajoo jëm ci kenn da nga doyul sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara boo jàngee nag yetti Yaasin ba àggal nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu umul kitaab li muy firi mooy yow yàlla mi nga xam ne yaay xéewle ñu war laa sant waaye yow kenn du la xéewal yaay boroom màgg gi yaay boroom tedd ga tey terale yaay boroom xéewal yow rek yaay buur kuy wéeru na wéeru ci yow kuy làqu yaay ab làqutukaay ku ragal na ñëw fatu fi yow dal di mucc maa ngi lay ñaan bu fekkee ne dangaa bindoon ne man mii sab jaam laa boo xam ne day texee di maanaam day ñàkk texe ñu dàq ko ci yërmande xañ ko yërmande xatal wërsëgam ba wërsëgam xataxat bu fekkee li nga bindoon dama lay ñaan nga far ko ci sa mbaax sa ngëneel dal may saxalal nag safaan ya muy saxalal ma ak texe ak barik yërmande ko wërsëg dëppale maag mboolem lépp lu baax ndax yow yaa wax ci sa alquran ji sa doonante jottali ne yamxullaahu maa yashaa'u wa yuthabbit am na looy bind ci alluwa jala soob loo xam ne doguwoo ca ne duma ko far bu la neexee far ko bu la soobee bañ koo far loola tax ma lay ñaan su fekkee dangaa bindoon ne man sab jaam laa buy texee di bu ñuy xañ yërmande bu ñuy xatal wërsëgam faral lool ba mu set te bindi ne sama jaam bii kuy texe lay doon ku ñu musal lay doon ku ñu yaatal wërsëg lay doon ku ñu dëppaleeg lépp lu yiw lay doon ñaan gi nga dégg léegi ñëwee far ko mu bokk ci ñaani cosaan yi sëñ bi da ko woy boo jëndee téere bi ñu tudde adhiyatu sanati muy ñaani at mi ñaani nekk ci biir at mi danga ko ca fekk mook ñaan nga ñuy ñaan ci tamxarit ak bis bu at mi teroo ak bis bu mujj ca at ma yu bare bari amoon na ci téere cosaan yi sëñ bi nag li fi nekk da ko woy ñu boole leen nag ci téere boobu mën ngaa wut nag téere boobu di jàng la sëñ ba woy muy ay ñaan te bàyyi ñaani cosaan yi ñaan gi nga dégg la bu ko sëñ bi woyee ma nga tàmbalee ci yallaahu dal manni lazi laysa yuman alayhi judliya bi yaasiin bu minan bul fàttee abonné bul fàttee abonné